Sénégal ci fii mu tollu tey mi ngi jëm ci xam ndax ñi ñu tuddee ndawu réew mi di député yi askan wi lañu fi nekkal walla déet ku doon wiiri ak si na ndaar yi kuréel gi ñu duppe ànd sàmm jikko yi dafa siiwal ab bataaxal mbooloo mu takkute yaatu siife ko xalifa tarixe yi ci réew mi ak njiitu këru cosaan yi taxawu ko jibal ci seen kàddu li ñuy sàkku mooy pencu ndawu réew mi woote ab yoonal ngir mbiru borom ñaari tur yi ak lépp lu xeetoo ak moom ñu méngale ko ak ku faat bakkan taxawaay bi mën nañu koo jàppe ab xippi ci ñi nga xam ni li ci seen gannaaw xajul benn yoon ci way politique yi te mu mel ne dafa am fu ñu leen awale woon rekk tënk leen fa dafa fekk ni maslaa bi dafa doy ci diggante ñi ŋànk nguur gi ak ñenn ci waa bitim réew yi ñuy jëflanteel loolu moo tax mbirum boroom ñaari tur yi ba léegi leeragul ci Sénégal nguur gi donte nanguwul ñu fesal ko fi mi ngi wéy di leen sàmmal ay àq ak yelleef wante taxawagul ñu yoonal ko ci miim réew tey ji nga xam ni doomu réew mi ci lu yaatu te sakkan ñoo taxaw temm ci ñu méngale mbirum góor jigéen ak ku faat bakkan àdduna wërngal këpp dana may nopp Sénégal ndax ndimbalu bitim réew dana ko gënal sàmm ay jikkoom ak aadaam loolu mooy mbir mi li ànd sàmm jikko yi sabab dana nu ko rafetlu ci miim réew nga xam ni politiciens yi dañoo yittewoo ñu wax leen seen bopp firnde bi weesuwul gis ni réew mi bindoo ak ni ñu koy foowee dafa jot nag loolu dakk te ñi ngi ciy xaar ndawu pencu réew mi bu ñu àggee ci woote loi bi walla bañ koo woote danañu xam ndax li waay di wuyoo nuroo na ko lii nag nekk na bunt bu Sénégal mën a jaare tëggaat ay way politigam daf leen ñu gën a méngoo ak jamono li doy waar ci mbir mi rekk mooy ab député bu bàyyeekoo Louga te nar cee xeebu lool mënuñoo bañ a fàttaliku Modou Mbéry Sylla ay at ci gannaaw waa Jamra tungoo moon ko di ko tàccu mu siiwaloon ci ëttu tas xibaar yu bari ne dana yóbbu assemblée nationale ab loi buy xeex mbiru góor jigéen moom nag gannaaw bi mu ci diisoo ak président ba léegi déggatuñu ko mu wax ci ba tax na ñuy laaj ci moom député askan wi la walla bu président lii waa ànd sàmm jikko yi sumb te nar koo jébbal ay député yu bokk ci kujjee gi ñu gàdd ko yóbbu ko ca pénc ma firnde la ci ne Modou Mbéry Sylla dafa lajj gannaaw ba mu amee ñaari mandat député xelam war na koo yedd mu bañ a xalaat faluwaat ci turu département Louga